سمني الله عند الجاول إبليس إذ ناديته بيا ولي نفى لغير الله قبل سندري بأهل بذين الأسود الكدري. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ak fu ñu mën a nekk ngi leen di nuyu di leen ndokkeel ci bis bu màgg bu tedd bu bii nga xam ne ci la ñu jëm. xam ngeen ne ni ko kilifa gu tedd gi daan defee moom Cheikh Mouhamadul Mountakha xafisahullahu wa raahu wa ayyadahu wa nasara ni mu koy defee ci at mu nekk buñ jubee bis bu màgg bii am na kàddu yu muy jëmale ci mboolem taalibe yi ak mboolem jullit yi ak réew mi ak àdduna si yëpp noonu mu ko daan defee mooy ni mu ko daan defee yàlla na ko yàgg a def lool ñu yàgg koo fekke lool ay ati at yàlla eggale yéenam bi yëpp ba lenn lu ci nekk mu amee ko nam ko bëggee barke Cheikh Khadim ak ci barke bis bu tedd bii nga xam ne ci la ñu jëm. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi. mbokk yi yëpp. ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare. di leen seereel sunu cant. di leen seereel sunu cant. gannaaw bis bi moom bisub cant la. ndax gannaaw bisub cant la. borom dafa waxoon ne dafa bëgg ko santale. kon nag. day cant yu bari. day cant yu bari. day daje ci moom. ay cant yu bari day daje ci moom. bala nu koo santale. bala nu koo santale. dañ koy sant moom ba noppi. santal ko diggante ak boromam. sant ko diggante ak yonent bi. sant ko diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. sant ko diggante ak boppam. sant ko diggante ak boppam. sant ko suñu diggante ak moom. sant ko suñu diggante ak moom. doora nag. jublu ci ndigal li. doora nag jublu ci ndigal li. muy santale ko. santale ko borom. kon nag alhamdulilah ni ñu ko daan defee rek. kenn ku ne la nga mën ci lu baax. kenn ku ne la nga mën ci lu baax. nga am ci pësteef. nga am ci pësteef. jëfandikoo ko. jëfandikoo ko. ngir santale ko. ngir santale ko. loolu rek mooy li ci am solo. daa jiitale alxuraan ji. naa jiital alxuraan ji. niñ ko daa jiitale. niñ daan jiitalee alxuraan ji. kenn ku ne na am pësteef bu ko mënee. kenn ku ne na am pësteef bu ko mënee. jàng ñetti kaamil. bu ko mënut te man benn it. bu ko mënut it te man benn it. ba tey baax na. bu ko mënut te man koo jàngalu it. ba tey baax na. la ca des lépp nag. na ma ko waxee woon rek. kenn ku ne lu mu mën ci lu baax. lu mu xam ci lu baax. na ko def. ngir santale ko boromam. loolu rek mooy li ci am solo. te nag gën a góorgóorlu nag bu baax nag. du ku ñuy roy. sëñ bi moom. du ku ñuy roy. ndax mu ne su koo roy. waaye nag mën nañoo def suñu kem kattan. boolewul ak dara boromam. sëñ bi boolewul dara ak boromam. lu dul yonent bi mënu ko joxoñ. moom mi mu ko joxoñ. yonent bi mu ko joxoñ. doxinam wépp. doxinam wépp.
dara lépp jëm ci borom. doxee na ma lépp rek jëm ci borom jëm ci yonent bi. kon kuñ mën a roy. kon loolu du kuñ mën a roy. kenn du ko jéem sax. waaye nag nañ def suñu kem kattan. nekkal ko ci ni mu ko bëggee woon rek. fexe mel niñ bëggoon mu mel ni. bu nu mën suñu kem kattan. bu nu mënee suñu kem kattan. lu nu mën suñu kem kattan. lu nu mën suñu kem kattan. nu gën koo jublu. nu gën koo jublu. gën a jublu suñu borom. lu nu mën suñu kem kattan. lu nu mën suñu kem kattan. nu gën a dumóoyu nu adduna. gën a dummóoyu adduna. ndax noonu la ko bëggee. ndax noonu la ko bëggee. bala koo sant. bala koo sant. nekkal ci lim bëgg. da nga koy nekkal ci lim bëgg. lim bëgg nag. lim bëgg nag. mooy jublu yàlla. mooy jublu yàlla rek. dumóoyu it adduna. dumóoyu it adduna. bu ko defee nag. bu ko defee. diggante bi. lu nu mën suñu kem kattan. lu nu mën suñu kem kattan. ci def ndigal li. bàyyi tere yi. nu di ko def. suñu kem kattan. kon loolu. kon loolu. mooy doxin wi. nan ci góorgóorlu bu baax. loolu kon bay ba mu jox sëñ Bass kàddu gi. ndax buñ duggee foofu. duñu xam fu ñuy yemi. duñu xamante fu ñuy yemi. kon li ci des mën nañ ko jox sëriñ Bass rek mu eggale ko. kon sëriñ Bass eggaleel kàddu yi. ni nga ko daan waxee ak ni ñu ko daan defee rek. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi alladi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wassalatu wassalaamu ala man bu'itha mualliman sayidina muhammadin safwati bani adnan wa ala alihi wa sahbihi ahlil ihsan wa radiyallahu an baqiyati salaf wa qudwati alxalaf faxri diini wal watan mawlana al abdil xadim ahmad ibni muhammad ibni habibillah assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ci ndigalul sëriñ bi ak kàddu yi may yónni ci bokki taalibe yëpp ak bokki jullit yëpp tañ xeebu lool ci jottali ko ci niñ ko war a defee waaye ni mu ko waxee léegi rek ñu jéem rek suñ kem kattan ndax kàddu yam daa wax ay kilifaam rek benn baatam moo gën suñ junni baat foofa la ko suñ borom teg kon ñi ñëpp di ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ndax dundam gépp fii mu wax ci diggam ak sëriñ bi rek foofu la ne dundam gépp ak jaamu yàlla dundam gépp liggéey Sëriñ Tuubaa képp la ko doy doyoo ko leneen kon yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér kàddu yi nag li ci jiitu mooy nuyu bokk jullit yëpp ñim bokkal lislaam ji yëpp di nuyu itam bokki réew mi yëpp di nuyu bokki taalibe murid yi nga xam ne nag ñoom la sañ digal sañ leen a tere ci bis bu màgg bi nga xam ne mooy bis bi nga xam ne li doon sabab si mooy sëriñ bi dafa def li i'tikaaf fii ci jàkkee sëriñ Mbàkke Madina rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko ànd ak waa ahlu badrin yëpp sëriñ bi nag ba mu leen gisee amatut jàmm amatut dara lu muy xalaat lu may xemmeem seen cëriñam mu wax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sama yitte jëpp de mooy bokk ci ñi rasulullahi xamal ko ne ko ñii de bokk ci ñoom faat na ndax lu ko daa maye daa jeex mooy tuur deret amatut kon li fi des mooy jihaadu nafsi
jihaadu nafsi boobu nag mu wax ko ne ko dañ la teg natt yu métti yoo xam ne dana diis lool yoo xam ne néewaa na koo xam ne buñ ko tegee mënoon naa nekk wàllu àgg ci yàlla waaye da ak ngëm mën naa dem bari ki ko wat sëriñ bi ne ko ruugi de laa bindut ba xam lu mu attana lu mu attanut waaye bu ko attanee rek jom ji attan na ko mu ne ko nag natt bi kenn du la ci dimbale kenn du la ci jàppale mooy astaxlisu li nafsi waaye sëriñ bi daal di sartante mu sarte moo ko ne kon nag ñaar dana ci am dëkk bii nga nekk muy Touba da nga koy daal di génn ndax yaay ñaanoon sa borom ne ko bu fi wenn ay mën a tabbi kon aw ay mun laa jugee di fenn di la fi di la fekk ba jaris it am na sa waajur yu ñuy wax sëriñ bu soobee mi ngi dund te nitu yàlla la te mi ngi jël ay ñaan di ko jëmee ci yow li fi mi ngi dund natt bi du ma agsi ci yow moo tax sëriñ bi daal di génn dëkk bi dem Mbàkke Bari ngir xaar fa nattu bi nag sëriñ bi def ko rasulullahi xamal ko ne ko nattu bi ne mboolem shayaatinul insi wal jinni yëpp lañ lay booleen muy nattu yu saahir ak nattu yu baatin saa su bis bi agsee nattu yi la tegoon dañ koy fulaat ba mu yokk sëriñ bi di ko dékku ba samaane xëy jinni yi mat ba nattu bay jeex nag ci at mu mujj ma sëriñ bi wax ne rasulullah da ko xamal ne ko mboolem shayaatinul insi wal jinni yëpp maase nañ dajaloo ngir jéem a seet nuñ jëmee ci sa jëmm ji te yaakaari mbooloo du ma ko tas kon nag na nga seet nooy def sëriñ bii nee na mu am jomi jéem a dékku natt bi nee na bañ songee jëmm ji ba jëm si ci moom nag alxuraan soppaliku jëmm dox di gëm a ñoom suñ boo xamal ko ne ko foofu la na nattu bi di jeexe waaye li ma la ci jëkk a faye mooy waa Banu Israayil yi ngay jamonoonteel yëpp ndax ku yàlla sàkk ku ne bindal na këru àjjana bindal la këru sawara mboolem waa Banu Israayil yi ngay jamonoonteel yëpp seen kër yi ñu leen waajaloon yëpp may naa la ko Sëriñ Tuubaa ne ko defaat naa ko addiya saxaaba yi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xamal ko ne ko man de dara du jóge ci man di dellusiwaat sëriñ bi nag ne ko kon dencal ma ko ba ëllëg ndax sama waa kër yi bopp yi jombale naa leen àjjana juñ xaroon kenn di leen ko jox ñëpp laa fàggul àjjana kon nag dencal ma ko ba ëllëg bu demee ba àgg bis penc képp ku ma ci war dimbale ma dimbale la ci kon sëriñ bi kenn mënu koo fay lii jaada rabbi bil manasili lada taxarrubi mutayyaban lil xalada inni jahaltuha hadaya li shahab radiya anhum man xamani han shahab kon mooy kër yooyu nga xam ne joxoon na ko kon nag bis boobu mooy bis bi nga xam ne ci la sëñ bi digle ñu sant la ko ci yàlla wax ne na ko ci ñëpp sant la yàlla li tàmbale ci ganaar ba ci gileem lu ci waay mën na ko ci defar den nag mi nga dajeeg ajjuma ñaar fukki fan ak ñett ci weeru ut wii sëriñ bi neen moo koy fàttali ñëpp di ko yëgal bokk jullit yëpp di ko yëgal bokk taalibe yi nga xam ne nag ñoom la sañuy digal sañ leen tere di ñaan nag bis bi ñu àgg ci ak jàmm ndax xam ne ne Sëriñ Tuubaa bisam bi ñëpp a ko bokk mboolem ko di jullit rek ndax ni mu ko waxee rek wahabta lii kaw na jamihil awliya ahibati fii ka analta nayliya def nga ci mboolem koo xam ne wàllu la rek ak cofal sama digg moom loolu nag moo sar ba adduna sépp maase ci bëgg ko kon nag sëriñ bi naan mi ngi ci soññi taalibe bi yëpp di leen soññ it ñi mu bokkal Sëriñ Tuubaa di leen sant ak mboolem ñi nga xam ne seen maam yi ñoo àndoon ak sëriñ bi ba sëriñ bi defal leen lam leen defal di sant mbokk taalibe yi it ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bii nga xam ne ànd nañ ko moom te li ci mujj ñu nekk ci ba ndëgg ni mooy daare Cheikhul Khadim ji nga xam ne tàmbali woon na ko ba sori na ba la ci des bëriwut waaye ba ndëgg ni ñu ngi ci liggéey ba mu ngi leen di sant ci li weesu lépp di soññaat bokk taalibe bi yëpp ñoo xam ne liggéey bi du àgg ndax murid moom du wàcc du noppalu ndigal lu jeex rek leneen agsiwaat kon nee na mi ngi soññ bokk taalibe bi yëpp ak ñi bokkal sëriñ bi ak ñi bokkal yoon wi yëpp ni mu sant bokk jullit yëpp nag ndax moom xam na ne fii mu toog dafa doon Sëriñ Tuubaa
Serigne Touba dafa doon rasulullahi sallallahu alayhi wasallam kon ñëpp la fi nekkal la Serigne Touba doon naan yaa malikal mulki yaa man jalla an xawdin irham jami'al wara yaa hadiyan rada foofu la toogee mooy nekkal fi adduna sëpp kon mi ngi ko yëgal adduna sëpp di ko yëgal bokk julli yëpp wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu minni llahu inda jeewali iblisa id naadaytuhu biya wali nafa li gayri llahu qablu sindari bi ahli badini l usudi kadari